Assalamualaikum warahmatullah. D'abord bala may ñew ci wax ci convocation bi damay gërëm ñi nga xamantene rek bayyi nañ sen temps bayyi sen lepp ñew depuis ci suba batay depuis 9h ñi ngi fi taxaw. C'était pas évident nak lool nak dañ ci sante Yalla ta xamné lepp luñ doon def ba tax nit ñi bayyi sen yitte ñew taxawuñ inshallah dinañ ci gëna taxaw dinañ ci gëna gorgol. Di gërëm ñi nga xamantene ñoo fi nek di massawu aussi di massawu sama yaay bi nga xamanteni mom nekkul won Dakar même bi mu yégué mbir mi dafa dag pass man fajar la ko gis nga xamné mom guddigi la top ñew lolou ma ngi ko ci massawu bu baax di wax ni nak maître Ngagne Demba Touré ma ngi koy sante diko gërëm bu baax parce que avocat bi ma assister mom momako jëlal moy ki ma assister sax maître Ngagne Demba Touré momako jëlal ñom Serigne Cheikh Thioro Mbacké taxawaye gis na ko rafet na ak député yi ma wo ak ministre DG yi ma wo ñom ñep ma ngi leen di sante di leen gërëm di xamni nak parfois nga nek ci situation rek ngay xam kanay kan ak kan ki lan la man pour yow bo bala nga xam fo nga nek ci situation di wax ni nak nature convocation bi du lenn ludul couple Mamadou Gueye ak Aïda Ndiaye ñoma porter plainte ñoma porter plainte bari na nit ñu doon xalaat nan la fi dédé li la parce que nak man Yalla daf ma nattu ci ben affaire moy le président Ousmane Sonko képp ku ko bëggul bëgguma la té képp ku ko xex dina la xex ba nga xamné xex na la li moma indil plainte bi té nak damay wax ñu dégg ko je veux le dire à qui va l'entendre les choses viennent de commencer.